alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bii di leen jégalu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu warul sama diggante yéen ginnaaw bu ma leen gërëmee nag sant leen maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci ñetti fànn rek la jëm genn gi ñu ngi jëm ci waxtaan bi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la ak diggante Sëñ Tuuba ak yàlla rek dolli ci aslëf ci xamle ak suñu diggante Sëñ Tuuba nag yetta yooyu rek la li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaanee kon gën a leer ndax lu nu amal njëriñ di caa bàyyi ko moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum dafa daal di wëlbatiku daal di xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom te sañ nga caa jaar la nga ca bëgg a def nga def ko mu daal di wàccee yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax ba mu ko defee nag bi lëf li yegg see daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne daal di xëy rek ne tey ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuub boo ko defee fa lillaahi alhamdu boo ko deful ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di daal ci sa kaw ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu ci moom daal lu muy def mooy li yàlla santaane rek ci la mën a ànd ku ci jiitu mu topp ci yow ku ci jiituwul mu jàpp boppam ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub nga ne ko man day mën a guma ko mu daal lay xamal nag nee na lu mën a ñàkk wa ilaa laaj naa la nangam lim boobee mu la wax nga daal koy wax awuma ko mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee te dellu siwuma mooy la ma moom te loolu ëpp de lii ma la laaj su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon kon nag tuub naa ñu yendoo loola ba ngoon Seydina Jibril daal ni jëpp nag daal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa kitaabun jooju mooy lawhul mahfuuz lamasakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim fakuluu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha innallaaha gafuurun rahiim yonent bi daal ne ñoom teg fa mu doon waxee dem ba ci Sidina Omar daal di ko ne al-haqqu ma'aka alaa maa Umarin ji loolee ko indi Faaruq ji ñu ko tuddee looloo ko indi kon nag nekk ci dëgg bañ caa wér ak wér ci ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jógan loolu faaw lu war a leer la kon nag nu itam bu ñu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa te ni gaa yi yonente bi defoon rek la ñu def anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox li nu wuute mooy ñoom dañ leen daal di laaj ba kañ fi saasi rek noonu sunu jaayante jëm sunu géeru dund kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko moomunu sunuy bakkan moomunu sunuy alal sunu lépp Sëñ Tuubaa ko loolu la leen wóor gannaaw bu loolu wéyee nag ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaaw ku yàlla booleeg moom sant yàlla rek la war ngir moom day diggam ak yàlla yeggale ca ba noppi yeggalee ca rek a ko dese yàlla nu bokk ca ñamu ci yeggale ndax wax na ne xaw si yëfi daara yi ni ma asaaw bi ko nii yaxluqu maa yasaaw wax na ne siitu la si saa al ilahu wal ilah
jasaa'u maa siitu bilaa durrin wala koo xam nag ni sa diggante yegg na ci yàlla yegg na ci loo sooba yàlla di sa coobare te bala laa dara soob ci coobare yàlla foofu mënu sa weesu kon nag mu wóor leen ngëm nañ ci lu wóor jàpp nañ ci lu wóor ñu ci teg nag suñu bakkan te it ni moom day dafa fekk mos a def ba mu ñëwee fekk na ñu daal des fois liggéeyal yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg bu ngoonee nga gont bu mu jag bu guddee nga dem nopp loolu moo doonoon aw liggéey yi moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan fab léppam jox kon nag noonu doo nga war na itam lu mu def noonu defuñu lu mu war a def gannaaw bu loolu wéyee nag ma sant leen gërëm leen ñaani yàlla nag mu dimbali nu taxaw nag ci liggéey yu ren yàlla ñaani yàlla mu barkeelal nu ko ba yegg foo xam ne xalaatu nu góor ci dimbali nu dimbalal sayir ak loolu baatin te lii nu yaakaar ci sëñ Tuubaa di ko wut mu ngàpp ko teg ko ci suñu loxo liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ji nag moom itam tàmbali nañu ko fukki weer ak juróom yett ci lay war a sotti loolu moo nekk ci contrat ba buñ ci yeggee jàmm leneen la des ci defati waaye googu wàll dana féete jërë ngeen jëf baal leen wax alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bi nafa ma anfani